Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. di bëgg lépp jàmm ñu ngi sant Ba Lamine TV di bëgg média bi ne fii yëpp gars yëpp ñu ngi siyaar baax di leen ñaanal jàmm lu bare bare. Tony Junior tey nga bokk si mbër yi nga xam ne dañ leen di décorer mais yow dañ lay décorer si ñaari fànn premièrement mooy meilleur ñu ëppale drapeau ci poids léger yi mais en même temps ñi nga xam ne équipe bi nga xam ne ñoo jëloon li nga xam ne moom mooy drapeau chef de l'état ban yëg nga am. waaw di santaat yàlla bu baax di si kontaan bu baax a baax parce que loolu moom neex na lool mais du doon fee man wala du doon fee ëpp doole yàlla moo doon dogale noonu daaw am na ñu fi newoon xam nga kon ren Tony la dañ koy sant yàlla bu baax a baax du suñ man du suñ dara ndimbalam yàlla la rek moo ñu indi fii xam nga ba tax na amul dara loo xam te ni parce que li ñu war a prouver moo ëpp loolu si kanam incha allah. mën nga ñoo fàttali li tax ñu lay décorer ñaata final nga am ñaata drapeau nga si jël ak ñaata final nga si ñàkk. waaw ren jii def naa final yu bëri mais dama doon yéeg poids lourd ak poids léger. mais lépp quoi. waaw lépp def naa 12 final laa def lépp. jël si ñaata drapeau jël si 11 yi ñàkk benn. loolu wax waa ahlu lamb Sénégal ñi nga xam ne ñoo initié lii nii. waaw di leen xama di leen ñaaxaar rek parce que lii moom dafa baax macha allah parce que day gën a yokk mbëri jom en plus tamit day tax mbëri gën a xam li ñuy def xama parce que ku ñëwul ren déwén di nga bëgg a ñëw affaire yooyu di ñaan yàlla tamit ñu bëgg a ñëw yàlla def si déwén ñu am saison bu macha allah daal parce que lamb dafa metti xam rek nga nekk mbër di entraîner xam nga di financer si sa bopp te jëloo wala tamit nekkoo comme lutteurs yi ni leen di limee dafa metti daal yàlla xam ne bu ma sañoon mbër yëpp ñooy ñëw ñëpp ñooy tolloo ay drapeau billahi wallahi mais nag noonu la quoi nañ jàpp rek kenn bañ a ragal incha allah lamb la loolu wax supporters yi ak ñi si jàpp yëpp ba li am nañ mën a am waaw dañuy sant bu baax parce que ñun moom li may wax rek grâce al Maktoum parce que fu ñu toog dañ koy wax ak Birane Ndiaye kër mbir fu ñu toog dañ koy wax parce que gis nañ seen taxawaay di sant tamit 100% Tony bi ñoon Cheikh Baye Fall sama gars yi diaspora bi di nuyu ñëpp daal képp koo xam ne yaa ngi diaspora di bëgg Tony ñu ngi lay siyaare baax rawatina waa Morok xam nga ñëpp ñu nekk fii tamit di leen siyaare waa Sénégal fan sa club yi gars yëpp ñu ngi leen di siyaare gars yi nga xam ni dañ siy jàpp tamit xam nga mënuñoo lim fii ñëpp mais nañ xam ni ñu ngi sant ñëpp daal rawatina Cheikh Touba Séré Aïssa di ko siyaare baax di leen bëgg baax Lamine TV yéen it. jaajëf merci beaucoup.